bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم تبارك الله ñi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel itam ci bésu barke bi ak ci waxtu aljumaa bi nga xamante ni waxtu bu yàlla barkeel la ba tax mu wax mboolem jullit yi rek ni leen boo xamante ni jub si na ñu bàyyi mboolem yi nga xamante ni mooy activité yi rek te jublu ci la nga xamante ni moom mooy waajal ko waaye xam naa jamono ju nekk ñuy dellu di sant yàlla ci mbooleem ngëneel yi nga xamante ni moom la ñuy defal ndax itam yàlla namm na ci jaam bi mu nekk koo xamante ni ku am reconnaissance la jëme ci boromam maanaam nit ki sax war na nekk koo xam ni ku am reconnaissance la jëmale ci ñi nga xamante ni moom mooy ay semblable am rawatina borom bi nga xamante ni lim ko defal ci ay ngëneel moom jaam bi mënu ko natt comme na ko yàlla waxe ci alquran ni ko bu doon dafay toog rek di ko lim du ko mën a jeexal moo tax mu nekk loo xamante ni lu yàlla farataal la ci moom ca mbaaxam itam moom yàlla moo tax bu jaam bi nekkee koo xam ni ku am gratitude la rek mu daal di koy dolli ak di ko yokkal li nga xamante ni moom mooy ay ngëneelam nam ko waxee ca alquran ni la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid su ko defee moom yàlla bëggul koo xam ni nag nit ku ingrat lay nekk bëggul koo xamante ni nit ku ingrat lay nekk waaye lam ca seetlu mooy la mu wax sax ni boo xoolee ñu néew nag mooy ñoo xamante ni ñu am reconnaissance lañu ndax nit ak ay yëngu-yëngum ak ay activité am rek daanaka day dem ba day fàtte li nga xamante ni lépp mooy li essentiel mu koy am chaque jour ndax rek xëy na bëtam miin na ko ba mu fàtte sant bi nga xamante ni war na ko sant yàlla ndax kii xëy nekk ci ay activité fekk ni yàlla moo la may tal bi wér-gi-yaram bi la yàlla may xéwal yi nga xamante ni yépp defal na la ko njaboot gim la jox yooyu yépp ay ngëneel la yoo xam ni jàmm bi war na koy mën a sant boromam su ko defee ñuy ñaan mu nangul ñu waaye di yeesal suñu ziyaara ak di dellu julli ci sang bu tedd bi nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni yàlla moo sant julli di ni leen nañu julli ci moom ba mu waxee sax ni moom yàlla ak ay malaayikaam yépp ñi ngi julli ci ki nga xamante ni moom mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon sant na képp kuy julliti rek muy julli ci ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko envoyé li nga xamante ni mooy say salutation ndax loolu itam dafa nekk benn cadre boo xam ni njëriñam na mu toll ci dundu jullit bi sax ëpp na moo tax ñuy wax ni bu jaam bi ñëwoon indi lu nekk ci wàllu jaamu yàlla te fekk na gisuñu ci salaatu ala nabi sax loolu yépp dafay nekk loo xam ni dañ koy rejeté ñu wax ni ñaan ba nga xam ni moom ngay ñaan da nga koy accompagner ak loolu pour mu mën a atteindre fa nga xamante ni moom nga soxla mu jëm fa na ko xadis ba di waxe sax ni tey jii ki nga xam ni julli na ci yonent bi benn yoon ñu ni yàlla dana julli ci moom fukki yoon
jéggal ko fukki bàkkaar waaye yéege ko ci fukki martaba loolu pour wane maanaam grandeur bi nga xamante ni moo nekk ci di julli ci yonent bi ndax loolu itam di lu tuuti yàlla waxee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi loolu rek firnde la ci maanaam importance julli ci yonent bi na mu toll moo tax jamono ji nekk ñu julli ci moom di ñaan itam mu nangul ñu ko xam naa di des rek di fàttalante ci li nga xamante ni mooy lu ñu bokk da nga xam ni noonu la ko alquran indee wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin ndax boo delloo sa suratu zariyat yi nga xam ni la yàlla di junj loolu mu mel na dafa am benn question boo xam ni dafa génnaat ca wax ja mu teg ca wa ma xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun kon nit ñi nañu fàttali ndax fàttali dana jëriñ ci gëm te gëmam dëgg waaye mu mel ni fàttali bi dañu laajte ci lan lay dellu ñu ni ci li nga xamante ni moo tax yàlla bind jaam yi te mooy ngir ñu jaamu ko fàttali dana jëriñ ci gëm te gëmam dëgg waaye mu mel ni dañu laajte rek fàttali ba moom ci lan lañ koy delloo ay ba ca ñëw wax ni kat moom yàlla bindul nit ñeeg jinne yi lu dul ngir ñu des ci di ko jaamu waaw wax ni sax daal digalul leen lu dul cadre boobu jaamu yàlla fexe ka defe ca na nga xamante ni mooy ni ko yàlla bëgge ndax moom yàlla li mu bëgg jaam bi comprendre que da nga naan mooy mu xam ni bind bi mu ko bind dafa am benn but maanaam dafa am benn but boo xam ni moo tax mu bind ko moo tax sax dafay laajte afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun xanaa sax dafay mel ni rek maanaam dañ leen bind mel ni bind bi leen bind amul benn sabab maanaam amul lu tax moom yàlla mu bind leen comme si def leen bind rek beewal leen ci léeg-léeg saa boo jàngatee nit ñi ci na nga xamante ni noonu la ñuy doxale di dund ci benn insouciance boo xamante ni doo sax comprendre nan lay mën a nekke mu mel ni rek yàlla daf leen bind bàyyi leen noonu te amul benn but alors que moom yàlla dafa ni bind na leen pour ñu koy jaamu waaw pour ñu koy jaamu loolu moom mooy sabab bi loolu moom mooy but bi tax yàlla bind leen moo tax muy wax afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun waaw Seydou Mohamed El Cheikh di ko firi ni loolu da nga cay dégg benn xikma mooy ni yàlla di waxee ni gis nga bi ma leen bindee jël benn buum boo xamante ni dama ko takk ci seen tànku ndeyjoor daal di leen yoor ci àdduna ngeen wàcc yéen a ngi nekk ci seen ay mbir rek te yëgu leen ni beneen buum bi nga xamante ni moom laa leen di dellu see ci man mi ngi ma takk ci seen tànku càmmoñ mu ni takk naa benn buum ci seen tànku ndeyjoor boo xamante ni moom laa leen indi ci suuf pour ngeen jaamu yàlla waaye bu ngeen toppee rek seen bakkan ba defu leen ko moom yàlla am na beneen buum boo xam ni takk naka ci seen tànku càmmoñ boo xam ni moom la leen di dellu see ci moom ci moom la leen di delloo si moom yàlla wa annakum ilayna la turjaun wala da ngay gis tey jii bu nit àdduna sax buñ la ko nettalee nga ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci yàlla la ñu jóge waaye ci moom la ñuy dellu ci moom la ñuy dellu kon moom rëddal na la benn processus boo xamante ni boo ñëwee fii moom ngay tuddee sa dund waaye dund gi sabab bi mooy nga jaamu yàlla su ko defee nag la mbokk ma doon waxtaane yàggul rek ci wàllu dëgg mu am ca dëgg bu rëy boo xam ni moom c'est inéluctable mooy bés ba nga xamante ni moom ngay dajeeg sa borom waaw ñu wax ni mooy bis bi ngay génn àdduna muy ñu wax ni nit ki dafa dee dafa génn àdduna loolu yàlla gis nga junj na ko ay yoon wax ko nit ki l'inéluctabilité de la mort waaw mu nekk loo xam ni kenn mënu ci échappé comme ni ko alquran indee kullu nafsin zaiqatul mawt ñu ni bépp bakkan boo xamante ni yow yaa ngi dund rek yëgal ni bés dana ñëw nga ñam la nga xamante ni moom mooy dee kon loolu c'est inéluctable benn dëgg la boo xamante ni ñëpp dana ñëw ci seen dund waaw naka xakim ba doon wax ca bindam yu tedd yee rek naan araka nasital mawti wal mawtu mawridun fa
fa lil kulli min bahril mamati nasib mu ni maa ngi lay gis ngay mel ne rek kuy fàtte lu dee waaw ñu ngi lay xool maanaam ci sa doxalin yow ak ci sa façon bi ngay dunde day mel ne rek da ngay fàtte lu dee ci ne ngay doxale alors que dee nag benn mbir la boo xamante ni ñëpp daan ci séddu waaw képp koo xamante ni yaa ngi dund rek bés dana ñëw nga séddu ci waaw moo tax loolu benn géej la boo xam ni ku ne daan ci da nga ci tànk naan ñu ni mooy sa wàll moom la ñuy tuddee bis ba nga xamante ni da nga xëy daje ak sa borom kon xikma bu am solo la te mu wax ka te itam mooy li nga xamante ni aussi xaqiqa ba moom la alquran indi waaw ba yàlla wax yonent bi ni qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum waaw maanaam dee bi nga xamante ni dafa mel ne boo xëyee da nga koy jéem di moytu waaw di ko jéem di moytu di jéem a daw pour wan ko ginnaaw mu ni wanoo ko ginnaaw dafay daje ak yow dee bi nga xamante ni da ngay mel ne rek ku ko wan ginnaaw di dem ñu ni wanoo ko ginnaaw bu fekkente ni da nga koy jéem a daw waaw ndax moom dafay daje ak yéen fa innahu mulaaqikum maanaam dee dafay daje ak ci li nga xamante ni noonu ngay dunde noonu lay daje ak yow te loolu itam lu yàlla organiser boppam la li nga xamante ni noonu la organiser milieu bi nga nekk di dund te bépp commandement boo xamante ni mi ngi ci am ci moom lay dellu si moom yàlla bépp commandement boo xamante ni moo ci am ci moom lay dellu si te lu tax parce que création bi aussi ci moom la dellu ala lahul xalq wal amru ala lahul xalq wal amru tabarakallahu rabbul alamin moom ci moom yàlla maanaam ci la création di dellu waaye ci biir création boobu aussi la cay commandement yépp ci loxoom la nekk moom yàlla ci loxoom la nekk kon moom mooy jël décision bu nga xamante ni mooy décision wu jox nit ki ruux mu ñëw di dund ak bés boo xamante ni ci lay ñëwaat moom yàlla yebal malaayikaam ñu ni Azraïl mu génne ruux boobu su ko defee ñu ni nit ki nekk na koo xam ni ku génn àdduna la loolu organisation la boo xamante ni moom yàlla moo ko yore moom yàlla moo ko yore te boo xoolee na muy doxe da ngay gis ni lu ci ëpp sax lu rëcc nit ki la ndax li ci ëpp ci cadre la boo xamante ni cadre bu fàddu la waaye moom yàlla loolu muy gis nga moom moo ko maîtriser summa turadduna ila alimi alxaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun summa yunabbiukum bima kuntum taamaluun ndax moom yàlla mooy ki nga xam ni moo xam le monde visible bi nga xam ni indi na ci nit ki nga ciy dund même su fekkente ni li ci ëpp sax ci monde visible bi kat rëcc na la ndax tey jii nit kiy dund ñu ni mi ngi ci benn kër ma nga ca benn néeg mi ngi ci benn place toog bëri na lu muy mën a gis ci univers bi terewul rëcc na ko rawatina monde bi nga xamante ni moom yàlla moo ko créel boppam mu nekk le monde invisible su ko defee mu ni dana la delloo si ci moom boo ñëwee mu xibaar la nag la nga xamante ni yëpp moom nga doon jëf ndax moom yàlla dara rëcc ko moom xabirun la xabirun bi ma taalamun moom yàlla dara rëcc ko boo ñëwee mu xibaar la ci loolu te loolu nag organisation am la ñu ni gis nga dund nga ci monde zahir génn nga àdduna ñu yóbbu la barzax terewu ko moom yàlla mu am bésam boo xamante ni moom la waajal pour àtt ñëpp ndax barzax buñ ko waxee dañ naan mooy intervalle bi nga xamante ni diggante bi nit ki génn àdduna ak ba nga xamante ni moom lay teew bis penc pour àtte ba foofu lañ ko stationné foofu lañ ko stationné kon moom benn intervalle la boo xamante ni intervalle la booy xaar waaye la nga doon dund yépp gis nga rétribution yi manifestation yo dana feeñ foofu maanaam bu doon nit ki dafay dund koo xamante ni dund saalix la ci barzax loolu dana feeñ ci moom mooy dund nit koo xamante ni dund nit ku doon sellal la su ko defee loolu yépp ci information nag pour préparer nit ki la maanaam préparer nit ki pour bis bi nga xamante ni bis boobu ngay daje ak sa borom te itam wax la boo xam ni kenn waru ko jël à la légère wax bu toll noonu imaginez yàlla mi la bind wax ni inna ilayna iyabahum summa inna alayna xisaabahum maanaam bu ngeen ñëwee man yàlla maa leen di régler maa leen di àtte te danaa leen informer ci lépp li nga xamante ni yéen a ngi ko doon jëf kooku wax la boo xam ni kenn du ko jël à la légère summa turadduna ila alimil ghaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun
kooku wax la boo xam ne ni mu toll ëpp na rek nit ki di ko jël à la légère pour wan la li nga doon jëf yëpp maanaam dara rëccu ci yàlla li nga doon jëf yëpp dara rëccu ci yàlla te moom boo ñëwee mu ni dina la informer ci loolu ba nga yëg ni li nga doon jëf ba nga yëg ni li nga doon jëf kon cadre la boo xamante ni cadre bu jar a bàyyi xel la mooy bés ba nga xamante ni rek nit ki dana daje ak boromam pour ñu mën ko àtte ci la nga xamante ni yëpp mën ko doon jëf ba su ko defee nag essentiel bi comme ni ko alquran waxe mooy jaamu bi nga xamante ni nit ki dana ko jaamu yàlla jaamu bi nga xamante ni nit ki dana ko jaamu yàlla interaction yi ci am yëpp da ngay fexe rek delloo si ko ci fànn bi nga xamante ni mooy fànn bi nga xamante ni mooy fànn bi yàlla di gërëm maanaam fànn bi jural nit ki yiw fànn bi nga xamante ni mooy jural nit ki yiw waaw loolu la ci nit ki di namm moo tax nga war a rafetal sa digganteeg ñi nga xamante ni mooy sa mbokki jullit ndax bu amee loo xamante ni lu sa ñaaw la rek dana impacté ca atte bi yàlla wax ni dana la ko atte bu amee loo xamante ni lu ca ñaaw la rek dana ci impacté bu amee loo xamante ni lu cay tooñ la dana ca feeñ te yàlla nag moom loolu la wax fa taala allahu malikul xaq waaw moom buur la boo xamante ni buur bu juste la kon la muy atte lépp ci justesse lay dellu la muy atte yëpp ci justesse lay dellu mooy la ñuy wax ni maanaam yàlla du atte ba pare ñu ni lii nanguwuñ ko wala lii tëddewul noonu la mu atte rek mooy li nga xamante ni lii lu juste la su ko defee loolu moo tax yàlla namm ci nit ñi nag ci maanaam seen jëflante ñoom ñu fexe rafetal loolu comme mbokk jullit yi na mu waxee ni sax ay mbokk lañ maanaam sa diggante ak sa moroomu jullit ni ay mbokk lañ kon na ngeen fexe rafetal li nga xamante ni moom mooy fraternité boobu innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum ngeen rafetal li nga xamante ni mooy seen diggante seen fraternité loolu gis nga même yonent bi yàlla wax na ko ci ni ko gis nga su fekkonte ni yow sax da nga ne koo xam ni da nga dëgër jëmale ci ñi nga xamante ni rek ñoom ngay jotal message bi su boobaa même ñoom dañuy mel ne dañuy daw rek duñ la nangul la waaye douceur bi nga xamante ni moom nga àndal ak maanaam tabe beeg mbaax gi nga xamante ni moo nekk ci yow looloo tax li ngay wax mu mën a accéder ci ñoom kon yàlla même namm na ci nit ki mu nekk koo xamante ni kàddoom day nekk kàddu bu muy rafetal maanaam douceur bi nga xamante ni moom ngay doxal douceur bi nga xamante ni moom ngay doxal nga magu wolof yi sax gis nga dañuy wax ñoom naan kàddu gu rafet wala kàddu gu neex sarax la te fekk na loolu alquran la ndax alquran dafay wax ni maanaam kàddu goo xam ni kàddu gu rafet la di kàddu goo xam ni kàddu mbaax la moo gën sax nga jël nit ki rek sarax ka ndax mën nga joxe nit ci façon boo xamante ni rafetul mën nga jox nit ci façon boo xamante ni rafetul waaye kàddu gi nga xamante ni rafetal nga ko ba bu doon kàddu dëgg la itam dana nekk loo xamante ni du blessé nit ki loolu lu am solo la te loolu lu yàlla apprécier la loolu lu yàlla apprécier la ci façon bi nga xamante ni moom la nit ñi di doxale loolu lu yàlla apprécier li ci façon bi nga xamante ni moom la nit ñi di doxale te loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni mooy régir wàllu justice sociale bi nga xamante ni rek war na am wàllu justice sociale bi nga xamante ni war na am diggante nit ki ak honnêteté bi nga xam ni war na ko wane diggante nit ki ak honnêteté bi nga xamante ni war na ko am wane te muy la am solo ndax bu ñu waxee rek wàllu honnêteté wàllu sincérité yamul ci sa digganteeg sa borom yamul ci sa digganteeg sa borom foofu yàlla moo lay àtte ci ndax li nga xamante ni moom ngay jaamu ngir moom loolu lu dëggu la ndax li ngay jaamu ngir yàlla loolu lu dëgg la xam nga loolu yàlla moo koy àtte sa digganteeg moom waaye terewul nag xaq am sa diggante ak ki nga xamante ni yow moom nga bokkal société bi moom nga bokkal société bi moo tax yàlla ni moom nag du jëlal faar mukk ñi nga xamante ni mooy tooñkat yi wala ñi nga xamante ni sax ñooy faateex yi du jëlal faar maanaam du bokk ci ñi nga xam ne ñooy gindi ñi nga xamante ni ay tooñkat lañ wala ñi nga xamante ni ñii kat sa jaxasekat yàlla leen di boole waaw yàlla àndul ak ñoom inna allaha la yahdi al qawma zalimin inna allaha la yahdi al qawma fasiqin loolu da nga koy dégg kon yooyu yëpp façon organisation la boo xam ni tey jii bu ñu doon wut benn milieu boo xamante ni maanaam dañuy wax milieu idéal pour nit ki mën a jaamu yàlla lu nangu ci milieu boobu lañ koy amee maanaam mooy milieu boo xamante ni tey jii
da nga fay jaamu yàlla mu ànd ak mbooleem condition yi nga xamante ni condition spiritualité la maanaam mbooleem condition yi nga xamante ni mooy condition de dévotion yi ndax tey jii bu ñu jëlee gis nga cadre jàkk ñu ni wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan mais loolu lu mel noonu moo tax su fekkoonte ni nekkul bërëb bu ñu protégé ba ñu yàq ka ca na nga xamante ni moom mooy wàllu jëflante kooku dootul ànd ak teggin bi nga xamante ni moom la ko yàlla di revendiquer te yàlla dafa revendiquer ni maanaam lii moomeelam la moom bërëb bi nga sanc ni lii kat jàkkale dañ ci jaamu yàlla moom yàlla mu revendiquer que en tant que ñu ni néegam la boo fa duggee ñu ni teggin ba njëkk mooy nga nuyu ko moom yàlla mooy tahiyaatu masjid bi nga xamante ni moom ngay def di ñaari rakk yi ngay julli su dee waxtu boo xamante ni waxtu bu ñu permettre nga naafile fa la loolu gis nga symbole la boo xamante ni mais bu am solo la kon yaa ngi dugg ci béréb boo xam ni sacralité am toll na ci ñu ni yàlla kat lii moo ko revendiquer comme néegam nga dugg fa ñu ni kon na nga nuyu ki nga xamante ni mooy borom béréb bi di yàlla nga julli ñaari ràkk mu nekk nuyoo boobu waaye ñu ni na nga xamante ni noonu nga fay siège yëpp dafa war a ànd ak teggin boobu xorma bi nga xamante ni noonu ngay toogee ci béréb bu yàlla ndax tey jii bu nit ki génnoon rek ñu ni benn autorité moo ko wookat ci bureau wala ci benn milieu boo xam ni milieu la balaa nga fay dem lu ne daa ko saytu daa xool yére ba ngay sol daa xool façon ba ngay def lu ne daa ko def te pourtant yow autorité ngay rencontré boo xamante ni nit la ni yow mais xëy na grade ba mu am moo tax xëy na poste ba mu occupé moo tax gëdd boobu nga jox ko asatuma laa ñu ni nag yow léegi yàlla ngay rencontré ci néegam ci loo xam ni dafa revendiquer ni néegam la moom yàlla kon mbooleem luy teggin war na mën a daje ci nit ki pour mu respecter ko am na koo xamante ni rus na tey jii toog ci bureau autorité ba portable am di sonné kon war na mën a am rus bu toll noonu bu nekk ci béréb bu yàlla téléphone am di sonné am na koo xam ni rus na tey jii bu duggoon ci bureau autorité ba rek téléphone am sonné fa ak la muy yaakaar ni lépp moom lay jur ci dérangement kon loolu aussi lu toll noonu nit ki war na ko mën a bàyyi xel bu duggee ci bérébu ki nga xamante ni moom mooy yàlla te di boroom ñëpp ndax bu sonné rek am na koo xam ni peut-être dérangé na ko ci méditation ba mu doon def am na koo xam ni ñëw na peut-être pendant 30 minutes nekk ci méditation loolu nekk teggin bu yàlla apprécié ni ki nga xamante ni ñëw na toog ci béréb bi maanaam di xaar waxtu julli bi jot kooku mel na tey jii dafa am office ci li nga xamante ni moom mooy néegu yàlla loolu dimension la martaba la loolu martaba la boo xam ni yàlla accordé na ko ki nga xam ni ñëw na ci bérébam toog di xaar waxtu ba di méditer ci li nga xamante ni moom mooy réalité moom yàlla cadre zikr la boo xamante ni bu am solo la kon kooku boo ko dérangé rek def nga ko loo xamante ni bëgg ko woon ci téléphone boo xam ni sonné na wala ci beneen acte boo xamante ni bokkul ak la jëm ci teggin bi ànd ak milieu bi nga xamante ni moom mooy milieu yàlla waaw yooyu yëpp donc ay relation la yoo xamante ni bu ñu waxee fa aslihu bayna axawaykum ca lay dellu si ndax tooñ du toujours tooñ boo xamante ni boo yëg la tooñ du toujours loo xamante ni looy yëg la comme ni ko Seydou Mouhamed Acha di waxee nii bu ñu demee ba bis yoo xamante ni ay bisu iid la nga ñëw nuyu nit ki ni ko baal ma xàq mu ni la baal naa la loolu tooñ yi nga xamante ni defoon nga ko te fekk na yëgu leen ko mën na ci jaare kenn ku nekk jéggal sa morom yàlla jaar ci jéggal leen am na ñoo xam ni dañ koy def sax vendredi bu ne am na ñoo xam ni dañ koy def vendredi bu ne te lu am solo la nga nuyu sa moromu jullit baalu ko xàq mu baal la xàq yàlla jaar ci loolu jéggal leen yéen ñëpp loolu lu am solo la jarul di xeeb loolu lu am solo la jarul di xeeb ndax comme niñ ko waxee su fekkente ne dañuy wax ni nit ki matul rek am na loo xam ni dana ko rëcc waaw moo xam ci wàllu tooñ ba lay dellu mu am ci intention def ko wala mu bañ ko ci am wala mu bañ ko ci am loolu cadre la boo xam ni comme niñ ko waxee dafay dellu si ci rek wàllu justice sociale ba ñuy wax la nga xamante ni yëpp nag mooy la cay àtte moom yàlla indi na ko la nga xamante ni yëpp la cay àtte moom yàlla indi na ko ndax jël na alquranul karim def ko li nga xamante ni moom mooy constitution jullit bi ba tey ji lam ko wax ni ko tey ji sa ngay gindi ko ba boo soxloo loo am loo bëgg réponse rek nga wut ko ci mu ngi ci biir téere boobu
te bàyyiwul dara maanaam matale na ci façon bi nga xamante ni noonu la ko yàlla révélé yonent bi matale na ci façon bi nga xamante ni noonu la ko yàlla révélé yonent bi ba tax na kenn ku ci nekk yow da nga cee góorgóorlu rek la nga xamante ni mooy sa kéem kàttan la nga xamante ni moom mooy sa kéem kàttan nga góorgóorlu ko ci ndax itam nag jaamu yàlla kenn mënu ko def ci ñàkk xam-xam jaamu yàlla kenn mënu ko def ci ñàkk xam-xam moo tax loolu jàng la booy def à vie maanaam bés bu nekk rek loo ci mën a jàng nga jàng ka ci bés bu ne loo ci mën a jàng nga jàng ka ci comme ni yonent bi wax ni sàkku xam-xam moom farata la ci bépp jullit boo xam ne jullit bu góor la wala jullit boo xamante ni jullit bu jigéen la talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin moo xam wala ngay jullit bu jigéen farata la ci yow nga sàkku ko su ko defee nag ngëneel moom yàlla moo koy joxe moo tax mu jël nit jox ko xam-xam bu gën a bëree la mu jox keneen wala mu jël nit moom yàlla jox ko alal gu gën a bëree ko mu jox keneen wala mu jël nit jox ko jikko yoo xamante ni jikko yu gën a rafet la comme ni nga xamante ni noonu la ko defee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko jox ko jikko yi nga xamante ni mooy jikko yi gën a màgg waaye nii nag na ngeen ko def seen royukaay na ngeen ko def seen royukaay su ko defee kenn ku nekk rek ci fànn boobu ngay góorgóorlu boo xoolee essentiel loolu roy bi la waaye xam nga tey jii bu nee mbaax ñëpp dañ koy xam bu nee mbaax ñëpp dañ koy xam xale bu ndaw bii rek toog même boo jëfee benn acte bu rafet sa digganteeg moom dina ko xam même xale bi gën a ndaw boo jëfee acte boo xamante ni acte bu rafet la sa digganteeg moom dana ko xam waaw kon wàllu mbaax bi lu neex a ràññee la nit ki kay moo ciy des di góorgóorlu pour bés bu nekk rek di gën a parfaire li nga xamante ni moom mooy relationnel la nit ki moo ciy des jamono ji nekk rek muy gën di parfaire li nga xamante ni moom mooy cadre boobu ndax looy gën di rafetal looy gën di suuxat li nga xamante ni moom mooy wàllu mbaax bi mooy yaa ngi gën a defar pour gën a jege sa borom yaa ngi gën a defar pour gën a jege sa borom li ngay gën a bàyyi xel maanaam ci wàllu ragal yàlla loolu mooy li nga xamante ni moo lay gën a rapproché ak moom loolu mooy li lay gën a rapproché ak moom moo tax mu ni muy sax ñi nga xamante ni tey jii bu doon tànn ñi gën ci yéen foofu lañ koy tànne ci ñi nga xamante ni mooy ñi gën a ragal yàlla ci cadre boobu lan leen di tànne inna akramakum indallahi atqaakum bu doon dañuy tànn rek ñu ni ci wàllu ngëneel duñ ko tànn ci ñu bëri nañu foogee wàllu richesse wala yeneen ak yeneen mais dañ koy tànn ci dañ koy natt ci wàllu ragal yàlla ndax ci ni ngay ragale yàlla noonu ngay mën a gën a góorgóorlu di jege sa borom su boobaa nag loolu mooy yokk say martaba loolu mooy yokk say martaba ba mën a bokk ci ñi nga xamante ni kii kat ñu yàlla gërëm lañ ñi nga xamante ni yàlla dafa apprécier seen façon bi nga xamante ni moom la ñuy doxale ndax yemul ci jariñ leen ñoom mais mi ngi jariñ ñi nga xamante ni aussi mooy seen mbokk yi ñi nga xamante ni mooy ñi nu bokkal diine ñi nga xamante ni mooy ñi nu bokkal société loolu façon boo xamante ni façon bu am solo la ndax boo jëlee wàll bi nga xamante ni yàlla dana ko gërëm ñu ne dafa saraxe wala dafa génne azaka wala dafa def jëf boo xamante ni jëf bu baax la mais jëf bu baax bi nga defal nit defoo ko pour mu jariñ yàlla waaye yàlla dala ci fay yiw kon loolu lu yàlla apprécier la mooy sarax bi nga xamante ni génne nga ko ñu ni loolu lu yàlla rafetlu la nga génne sarax waaw sarax bi pourtant jariñul yàlla moom mais acte bi nga def ba génne sarax mu jariñ nit loolu lu yàlla rafetlu la ba di ko apprécier di ko fay waaw mooy façon mbaax bi nga xamante ni aussi moom ngay doxal ci na ngay dimbalee nit wala ca na ngay taxawoo bépp taxawaay boo xamante ni taxawaay bu yàlla gërëm la muy dellu si ci wàllu bërëb ba wala muy dellu si ci wàllu diine kon loolu ci cadre comme nañ ko waxee rek liy préparer nit ki pour ëllëgam ci njariñ boobu lay dellu maanaam liy préparer nit ki mu ëllëgam nga xam ni comme niñ ko waxee lu mënta ñàkk la bu la yàlla indee loo fi gudd fan bés dana ñëw nga xëy rencontré ko moom kon diggante boobu ci ngay préparer maanaam ci ngay waajal daje bi nga xamante ni moom ngay dajeek moom su ko defee la ngay liggéey yépp mu nekk loo xam ni bu ñëwee rek mën la jariñ sa diggante ak sa borom yàlla nañ ko yàlla yàgg defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa ñu ñaan rek jamono ji nekk yàlla yàgg ñu dimbali itam comme niñ ko waxee sàmmal ñu suñu iman sàmmal ñu suñu wàllu ihsan sàmmal ñu li nga xamante ni lépp mooy jëf yu baax yi
ba luñ ci mën tey rek bu ëllëgee ñu mën ci lu ci ëpp ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu